voilà salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen ñaan jàmm te du ko sàkk seen am mbégte contentement baax teewaat fii si Yeumbeul di si ànd ak Jolof TV di si ànd ak di jëbas unique toujours de sa génération waaw nee naa tey Jolof TV dafa déplacé wu ñëw ba Yeumbeul cité Baye Niang cité Yves Niang macha allah ñu fekk ñi nga xam ne ñoom waa Farmarin Boys ànd seeg di jëbas nee naa tey waa Farmarin Boys ñoo aye te ku ne Farmarin Boys na Jolof TV ku ne Jolof TV na DG kan yaakaar naa c'est la famille ñi ñoo bokk ndey ak baay ba tax na Jolof TV déplacé wu tey ngir uniquement waa Farmarin Boys ko nee naa tey waa mu ñëw te loolu dale gaañ dama bëgg nga topp ma waaw dama bëgg nga topp ma ñu dugg si biir xool tarkala jànke yooyu cameraman ñu dem mu ngi noonu comme ni ko waxee mi ngi may woo léegi nee na mi ngi ñëw nee na mi ngi leen di remercier bu baax a baax ndax yéen ñëpp am place fii ku nekk oto nga wàcc xanaa couleur yi ñoo nekkul benn rek Yeumbeul fekk si waa Aliou Baye Niang sañ sa ngeen macha allah ku si ñëwul da ngaa xës te ñëpp rafet nga jëlee ma sama jigéen sa présentation nag foog ma def ko waaw jëlee ma ñi ñu ndax ku xool nekk nag am nga li ngay bàkk ko est-ce que dina leen neex ma présenté wu dégguma dara de xanaa xamoo leen ma dama dëgër bopp est-ce que dina leen neex ma présenté wu waaw jëlee public bi déggal ma waa Séeréer ndeysaan dafa boot nee na mu waaw waaw jëlee ma ñi ma ne est-ce que dina leen neex ma présenté wu jëlee ma ñi tarkala côté bii de dégguma dara xaar ma ñëw fi ba xam est-ce que dina leen neex ma présenté wu tarkala nii la demee voilà dégguma dara de salaamaaleykum est-ce que du ma ñëw fii est-ce que dina leen neex ma présenté wu ay dañu gis tey ci programme chat bi ay ci mu ngi noonu système FBI l'animatrice de la jeunesse mais di ko bañ na l'animatrice du peuple xanaa ngeen bañ te da ngeen nangu nekk xale bu baax nag macha allah l'enfant bien sponsorisé par Safi et son mari Dadi Diallo waaw looloo tax ñu teew fi nag mu tudd suñu xarit bi sama chéri bu ñaawul bi ak tubaarikàlla macha allah xale Mama Diop waaw looloo tax ñu teew ko lañ ba mu neex waaye nag nee naa leen waa Farmarin Boys su ma daal di ñëw yàlla xam na ne damaa feebaroon ba tëdd mais man su ma gisee lii nee naa leen sama xol bi daal di ko naan ay ci dijj su baaxee man fii laa dëkk benn danga may tegal ma di démb yaa ndax yaa ngi nekkoon ci ambiance ak xale yi Mama Diop sama chéri mais xam nga damay foo ak yéen moom la ndayale bi te foo bii may foo xale yi nag laa koy foowal ndax man ñu ñëw góor su ma nee un danga ñu tàcc benn deux ku foo sa ku nekk ci la dendal na ko bekk xolu jaaj ayca un sa diggante cat lan la ba tax na mu jël confiance bu teele la ko ma ne un balu ma xewlal moo ci njëkk a teew ma fay nekkal nag bëgg du ma ko woo ne bàyyiwul dara ndax parce que sëriñ ma yàgg ak moom gis naa ni perte de sama doom yi ma maye ak ñi génte ñëpp ñu commencé waat ko mu nekk waxuma la ngeen gaañante nag waxuma la ngeen gaañante dañuy foo rek ba ñun ñëpp xam ayca ñu demaat yéen ñëpp si ngeen bokk te Adja si nga bokk de mais boo jaay day tàccuwaale rek ñu day bàyyi un xamul noo koy def nam la yéen daa mel ni waa Yeumbeul ngeen de waaw Daaru Salaam am nañu tàccu de Yeumbeul la bokk waaw ci la bokk ayca Matulik bu fekkee yaa ngi fi yaa ngi sàcc yëngaloo la da ngaa bëggoon yëngal doomu Feka maa ngi lay nuyu bu baax a baax daaw xuloowul nag waaye ren xanaa du xuloo maa ngi lay ziar bu baax a baax ñoo bokk aar bi sama doom dem bàyyi sa morom kon nay rafet nuyu naa la Fall bu yàlla faale Ndey Kumba Fall ayca di su baaxee nañ laal tuuti ambiance léppal nag ku bëgg a rap nga ñëw rap yow la boo ci bis bi ku bëgg a way mën nga ñëw way rek suñu mag rek defar suñu koñ bi ñun ñooy groupe sopp sa jëkkër rek parce que nga ñëw si kiw caat bi rek da caat lu ñu woote day ñëw yaa boy la moo boo ci bis bi waaw waaw la moo la boo ci bis bi ala loxo yi caat sama rakk la sama lépp ñoo daan def xale kon dama koy ñaanal rek yàlla na dund at yu bari yàlla na ko jàmm ak baax ci di ko ñaanal jàmm rek na borom baax yàlla dañu daan ànd nag ànd rafet ak ma noonu wax naa leen ko waaye mënu neexul dul wala gaañ sa da dugg ba sa neex jeje ñu ko fal dina ko Yeumbeul fa dina fekk waa cat mais naan tey dara du yomb dox ma ko lay ñu xool salaamaaleykum maa def la moo bool bis DJ may ma foofu DJ may ma loolu la moo bool si bis merci DJ li ngay dem neex na loolu anam ñuy rap où sont les rappeurs où sont les rappeurs kan may rap yow aca dikkal na neex freestyle suuf ñaax sa diggante cat lan la tàccu leen ma kii bu baax a baax waaye nee na day rap xamee yaa gudd waaye sama aca dikkal jëkkër la sama xarit sama kii rap anamu soo ñëwul man ma rap ko mu gis ma mu neex ma rek mu tuddee ma bis bi Nissan kon nga bokk ci mi ngi ñëw nu mu tudd ñaata ko joxe dégg naa joxe nga 200 000 Matar yow la ñuy xaar duuru jëlal ma kii bool mu ne lan
Saga waaw góor waay Seka très bien Seka yow la ñuy xaar waay yow la ñuy xaar Seka yow la ñuy xaar waay yow la ñuy xaar Seka yow la ñuy xaar waay yow la ñuy xaar ana Seka ñemoon nit de barki dëgg maaram yow noo def xam naa ne junne nga quoi ku la introsé wax naa junne nga ata ñëwal na ne la boole boole bi bis bi tàcc leen ko bu baax a baax waaye merci beaucoup c'est gentil suñu xarit la suñu lépp la suñu jëkk Seka loo ñuy ñamal sama mag la tamit asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi jaare képp ku fi teew di gërëm sama yaay yu baax a baax foo dëgg dama am ñaari son yi ma leen présenté benn bi jox ma son bi nee naa leen ba léegi lu waaye mënu neex te loo rek dalee gaañ dara du yomb ngeen si ànd DJ Bass en live uni toujours de sa génération ànd seeg waa Thiat Formaté Boys sori gis na lool mi jeex tooyal sama xol wala gis voilà mu ngi noonu ba léegi nee naa leen ba léegi Jolof TV bëreegul programme bi ñu si ànd ak nga xam ne ba léegi ñoo adee si tarka la tey nee naa Thiat néew ku ndaw moo tax waaw bu borom lay toll ba tax na tey ñu ngi adee si gis ne leen tey ñu mel tarka la dañ leen jël laaj leen jëlee moo tey si baax yi ça va noo def noo tudd awa foo dëgg lan moo la boole tey si bis bi bu baax la macha allah dafa ñëw ñëpp cër bu mu doom de du am it te baax macha allah moo tax tey ñu teew si bisam bi mun ñëw bayoo ñàkk a ñëw am na solo yaay ba noo def lan moo boole si bis bi yow Thiat daa nekk si koñ bi jël lépp def ko suñu loxo moo nekk daa mel si nga bokk rek xanaa daa mel marié déedéet ñun ñoo organisation ñun ñoo jël organisation très bien yéen a ngi jël maa lépp lu baax rek ba Thiat du mer très bien axol ma mën akana di yaay ba noo def noo tudd yow Oulay lan moo boole si bis bi bëgg nañ ko dem ba jël ay tisetam jox ñu ko Thiat moom amul luñ koy sant waaye daa baax gis nañ da ngaa bokk si organisation bi maa organisation baa ngi dox maa dara suuxul célibataire nga xam naa voilà merci beaucoup muy noonu saa su nekk nu la demee dañ saa ne Jolof TV di Bass uni toujours de sa génération dañ dem xoolaat ñeneen rek nee naa tey jeexagul waaye mënu ñax loolu rek dalee gaaj encore maa dem booy jaajëf merci beaucoup voilà mu ngi noonu ba léegi ngeen ci ànd ak waa Jolof TV nee naa leen tey du yomb te lu waaye mënu neex loolu rek dalee gaaj ngeen sànni DJ Bass alliance DG uni toujours de sa génération ginnaaw bañ xoolee soxna yi nag macha allah seen taar yi jekk dañ dem xool góor yàlla yi parce que tamit nee naa Thiat borom nit la tarkal la borom nit la moomu nee naa bi du tur borom lay tolloon te bis bi nekk la fay xew tarkal la kan da nga may toog ñu xool góor yàlla yi macha allah ak ñi dem duudo na ngi dëye ça va tranquille ñu ngi lay nuyu ça va maa ngi lay nuyu baax a baax gis nañ yaa ngi bëri solo xulu xew waaw ñu ngi nii di xaar Thiat mu ñëw avant tout tur bi naka la voilà man nag DJ Lous lañ may wax DJ Moussa bu fan Walf TV Walf ñu ngi lay seet ba doolu ziar baax a baax gis nañ tey si teewaay fii lan nga seq Thiat say si lan la waaw Thiat sama rakk la waaw dama ko yar voilà ba muy débuté art Pikine ginnaaw raay suñu koñ la quoi jamono yi muy toj sin bi di def lu nice quoi donc tey bu demee ba ber daaram créé groupe tuddee ko Faraman Boys bu ma woowee soxla ma pour ma defal ko entrée donc damay bàyyi lépp lu ma jàpp ñëw teew voilà loolu da ngaa ñëw fii pour couvrir ko waaw non dama ñëw juste pour buy dugg ma dugal ko def sama participation quoi ñoo koy dugal waaw bu ñu yéegee ci kaw di nga ko xam non bàyyi ma yéeg ci kaw bu ñu yéegee non bàyyi ma yéeg ci kaw rek fa lay xam rek énergie bi clavier bi di daw vent bi di daw non mais xam nga boo amulee vent amul benn harmonie du ma kii quoi waaw léegi rek yàggatul yow kay joxal rendez-vous sa internet yi waaw léegi ci kaw lan nga wax Thiat ci programme waaw Thiat bon jàmbaar la waaw mu gën a góorgóorlu mu gën a liggéey quoi parce que musuma assister événement am c'est la première fois comme su ma ñëwee gis mu mel ni déjà voilà damay am satisfaction ci moom nga gën a góorgóorlu mu gën a liggéey gën a jàpp ay nitam waaw mu gën a jàpp ay nitam gën leen fonk gën a respect waaw loolu laa koy wax. Tarkale ñu lay jaajëf bu baax tur bi naka laa encore. jaajëf DJ Lous bu Walfadjri kooku sama naataango la macha allah ñu ngi lay ñaanal yàlla gën a wér voix bi mu ngi noonu saa su nekk noonu lay demee nee naa la acca ginnaaw bi ñu xoolee góor yàlla ba tey duñ bàyyi dañ dem xoolaat ñeneen acc lu waaye mënu neex loolu rek da lay gaañ DJ Lous amal jàmm voilà Tarkale ba léegi nee naa leen ginnaaw bu ñu jógee ci kooku noonu DJ Lous dañ dem xoolaat keneen beneen ndaanaan Tarkale lañ fii bëri na ndaanaan ndax ndaanaan moo xewle kan nit bu xewle rek bokk ndaanaan ñu ñëw te nee naa bi du tur borom lay tollool sëñ bi noo def
maa ngi fi. noo tudd. maa ngi tudd Bamba Evian. Bamba Evian. Bamba Evian dégg loolu foo dëkk. maa ngi dëkk fi yàlla bay ñaax. très bien yëngu ne yaa ngi boobu. non loolu la yàlla dogal. mais Bambi. sa diggante ak Thiat lan la ban lii ngeen am ba tax na nga ñëw fi tey. ndeysaan Thiat sama wëllëre démb la en plus aar boole ñu bu yàgg lool benn jëmm duñ naan Aline Fall moo nu boole woon ñëpp yor ñu ñuy jàng ci moom aar ba yàlla dogal ku nekk ber sa daara di mënal sa bopp di yóbbu sa kër ñu sekk jàmm ba léegi dara ñaawul nag aar bi boole ñu mu yaatu lool te aar day boole quoi aar du tàggale parce que aar dafa yaatu ñu yàgg lool ñu defandoo lu ne ñu ne woon suma gàllee ñu nekk famille xam nga mu naay son loolu ba jonni tey ji yàlla ku nekk màgg yàlla dénk la ñii yàlla dénk leen ay soxna ñii amaguñ. ci la ngay yëngu jamono ji. man maa ngi ci aar bi. waaw maa ngi yëngu ci bongo yi. bongo yi nga nekk waaw en plus damay jouer ci orchestre yi damay jouer live. ok léegi yow da nga ñaan invitation dalal la ndax yow daanaka mel ni moom la Jolof TV di wër faaw ñu dalal la Thiat Seck jaar na foofu waaw vraiment dañ jaar nañu 2 fois donc dafa ñu invitation bu dalka la te ne tam war nga fa mën a jaar ndax ku la gis xam ne ndaanaan nga incha allah lan nga wax Thiat tey boo ko doon conseil mais Thiat fi mu jàpp baax na bu mu teggi loxoom liggéey rek a wóor daal te moom xam na nu mu fa demee waaw loolu daal yóbbante la moom xam na nu mu fa demee liggéey rek a wóor te xam na ni ñun ñëpp ñoo yem ci aar bi waaye liggéey daal moo ci gën waaw newuñu fii di def yeneen yi gars yi di def ak yooyu noonu dañoo respecté suñu bopp doon ay Baay Faal nag newuñu fi nag di xam nga buñ neexoon di xeesal suñu yaram wala ñuy rocc suñuy tur mais defuñu ko aar mi ñuy fay ba ku ñu gis doo ñu yërëm ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi jaajëf mu ngi noonu di ko jaajëf bu baax a baax sama copain de kenn moom daal la kooku si xam ne ndaanaan la nee naa Jolof TV moom loxo ndaanaan yëpp kontaan nañ si yow noo def maa ngi fi. tur bi naka la. Adama Sarr. Adama lu nga Sadio yaa ko tey. yaa ba ma toog ni mënoo xam moom tuut rek. yow laa ko tuddee. ah lan laa ñu def waay joxal ma ko daaw duudu mais sa diggante Thiat lan la ba tax te tey nga ñëw bi da nga ñëw pour seetaan si nii mbala nga am benn relation ak Thiat. man nag Thiat dama koy dégg nii rek waaye xaw ma ko waaye Marème moo ma fi indi Marème lañ tuddee bis bi. kan mooy Marème. Marème moo ngi nii toog. waaw moom lañ tuddee bis bi. moom lañ tuddee bis bi moo ma fi indi. nekk sama rakk ju baax di sama rakk di sama doom. waaw moom moo ma indi fii tey. ñu baax xeebalu nga def. xeebu moo ko def. bëgg naa ci dugg acca mi ngi noonu ñëw da kaay ñu xool gi attention yëkkatil waaw kaay jëlee ma ko mètre 50 000 moom la sol nii mètre 50 000 la sol yaa ba même ni tur moom moo wax ak moom tuut rek waaw góor waay salaamaaleykum sant noo def noo tudd madame sa diggante Thiat lan la da nga koy ñëwoon tey pour seetaan si mbala nu mu demee noonu ba tax tey nga dag si itam ñëwoon Thiat nekk bu baax waxal ba nekk rakk ju baax dëgg fa yàlla teg ma tam suñu tegul kenn du dugg ci dara taw xuma ko yàgg tamit loolu wax dëgg fa yàlla ñu nekk xale yu baax macha allah. dégg naa yéen a tuddee bis bi. gis nga. dégg naa def nga si 400 000. déggal loolu. bàyyi tooñ. mais maa xewalu nga sol. non xeebu ma ko benn yoon. mais 50 000 la dégg naa de. déggal loolu. nii de naka moom tur naka la. man Demba. Demba foo dëkk. fii laa dëkk. Demba yow la ma taxawaay bi loo wut. sama taxawaay fii nii. teewal fii rek. Demba est-ce que invité nañ la. man invité nañ ma. invité nañ ma xew. même suñ ma invité maa ngi invité sama bopp. ci naka. si lan pour ñëw xewal affaire bi rek ba mu naaj. ci la nga yëngu. si hip hop laa yëngu. hip hop ci diggante Thiat lan la. sama diggante Thiat. bugg ko rek bugg lu muy def. bugg koo bégal quoi. topp si ginnaawam. loolu kese la amul leneen. mais nu mu dëkkee si koñ bi. nu mu tëddee si koñ bi. mooy naaj moo ngi def lu mool gars yi ñooy gis lu muy teg. wala quoi. waaw am na solo. am na solo taxaw noonu. sa tur naka la. yab sa tur naka la. yab sa. yab sa. waaw dégg naa kenn invité la da ngaa sob rek ñëw. oh dañ ma invité. kenn invité dañ ma invité de. non ñun dañoo war a yëg fii rap. lan nga rapport lu ko. rapport lan waaw. maa nga dégg. yëmbal bi la. foo toj. man maa toj yëmbal benn baraak jàmm gën ginnaaw raay caaray ba benn baraak. ci son mbala single album mbala single. album single yëpp. déggal loolu. ban single nga ñu mën a wax. ah ban single nga ñu wax. comme ça ma rak ko fii quoi. ban single nga mën a wax ne génn nga ko fii. waaw génn naa fi single yu bëri ah. waaw yu bëri sax diggante Thiat lan la. diggante Thiat am jàmm rek. am jàmm rek te nu mu dëkkee ci koñ bi rafet.
loolu tax ñu ne normalement mu xewle après woo ñu pour ñu ñëw teewal ko fii am gën a xam. macha allah moo tax ñu ñëw fi daal. jaajëf waaw loolu la quoi. kontaan nañ si yow. ayca rek gën a góorgóorlu. jaajëf. ayca mu ngi noonu di kontaan bu baax sama animatrice bu gàtt bi darkala ah dafa gàtt nag dañuy pexe njool duut nag waaw gis nga ko. maa la baal. tur bi naka la. Sister FBI. dégg nga loolu gis naa ne yaa doon pesandi si kaw. waa lu neex parce que maa ngi ñoom caat dañoo yàgg tubaarikàlla moo tax lu ma def rek doyul. maa ngi gën a yaa ngi def lu neex. non dañuy jàng rek xam nga aar bi moom kenn moomu ko waaye ku si nekk yaa xool sa galañ foo koy tëggee rek nga tëggee ko fa. suñu la micro yaa may dégg. waaye man sa xeetu njoolaay li nga ma sutee dafa ëpp doole waa ngi sutaay bi allez merci beaucoup. kay pare ko ci diggante caat lan la. caat moom wax dëgg neex yàlla bi ma koy xam boobu amaguma sax jëkkër dama nekkoon si koñ bi nii rek ñu sekk jàmm di kaf di ree yàlla dem nag ba aar bi boole ñu ma nekk si métier animation ba pare ménagère am bëgg ma tade fonk ma lool dama feebar ni yàlla xam na ko mais moom chaque année jëlul keneen ku dul man naan ma FBI ñëwal sama yëpp loolu laa koy jox loolu kon xam nga ne même boo doon raam sax da ngay ñëw ñu nekk ñu baax nag ñu yëg ne te foo leen woo ñu wuy leen télé bu ma mun di dem fekk nañ moom te jox ma leen paas maa wax loolu. mais dégg naa caat fay na 150 000 la. waa jox na ma ko mais nag am na lu mu njëkk a jox avant loolu te fekkee woo ko bàyyi leen ndër mbëcc da ngeen a sopp. léegi am mbégte contentement baax fii si yëmbal la di si fekk si bi nga xam ne ndeysaan moom mooy Matar nekk waa ménagère Palmarin Mbodj quoi moom seen ménagère tarkala te dégg naa nag boobu léegi dara ñaawul lépp a ngi baax macha allah ndax caat tagg na fu nekk sama émission caat toog na fa tagg la petit tagg la boogaa tagg la kon loolu yaa nga ne yaa ko liggéey boogaa ñu ngi lay nuyu dégg la Matar ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay sant bu baax. yaa am jàmm baax. waaw sant yàlla bu baax macha allah. Matar ñu ngi dundee bis bi. waaw bis bi xanaa di sant yàlla quoi parce que def naa àdduna moom li rek la nit ku nekk mënoo am lu ëpp sa koñ soo dooree sa koñ def naa lépp loo amaat rek da nga ko war a indiwaat si sa biir koñ pour delloo njugo sa waa koñ parce que nit ki tey lu mu mel rek waa koñam ñoo tax daal waaw vraiment loolu daal moo waral tey ñu organiser lii pour may ko waa koñ bi nga xamante ne caat fi la juddoo fi la màggee macha allah vraiment ne booy yëpp macha allah loolu la daal. mais Matar est-ce que gars yi jàppale nañ leen fii nii am na autorité yi leen jàppale wala bonne volonté ñu ngi leen jàppale ci bis bi. waaw pour question ay autorité ay bonne volonté moom non la ñooñu moom pour l'instant ñun ak ñoom dañoo def nii quoi. parce que lu waral lool parce que jamono ji ab politique bi fi mu toll nii nit ki bu la joxee dërëm rek mu ngi xaar ci yow ñaar fukk moo tax ñun instant yi ñun dañ leen xaw a ignorer di jëmal suñu moyen ñu après daal lépp lu ñëw rek ñu xam ne loolu yàlla dogal daal. Matar ginnaaw bi la defee ménagère lan moo xew seen diggante loo xam ne ni mu ngi rafet mbaa mu ngi ñëw. waaw vraiment depuis que man ak ñoom ñu nekk ba léegi mu ngi nice parce que ñii ay boy lañ yoo xamante ne vraiment seen loxo set na et puis neex nañ àndal parce que jamono fi mu toll nii boo ànd ak ñoo xamante ne yàlla na taw leen ay tux ay naan rek pour ngeen ànd dina yomb. waaw da nga bëgg jigéen dégg naa. waaw yii loolu moom seen yëf la mais loolu sax ba tey affaire góor la loolu moom def naa moom góor la yàlla nattoo bëgg a jigéen quoi macha allah parce que am na góor yu bëgg ñeneen ñu dul jigéen kon ñii bu ñu bëggee jigéen rek dañ koy sant yàlla quoi. macha allah nee na bàyyi na doxaan. ah non caat moom bàyyi doxaana moom góoma ko moom caat moom bàyyi doxaana moom du ma ko gëm parce que xam nga dañoo doy waar quoi jigéen rek mooy seen cat jigéen kese mooy seen cat mais bu lu jigéen moom non ay boy yu cool leen ay boy yu nice leen boy yu correct boy yu bëgg seen bopp boy yu bëgg a gëm seen bopp bëgg seen yaay koo ci wax mu ne non sama yaay laa bëgg a génne ci li mu ne sama yaay laa bëgg waaw loolu moom moo waral gën a yokk sax man ma gën leen accroché quoi parce que tamit adduna moom ñu la rek jàppalante la rek jàppal ma jàppale rek waaw. ba am nga projet boo xam ne tegal nga leen ko ñoom en tant que ménageur. waaw incha allah am na ay projets yu bëri ñu ne suñu kanam parce que fi mu toll nii sax ñi may waxee yow nii génnee leen benn single boo xamante ne clip bi xam naa incha allah waaw sañse bi waaw clip bi incha allah dina génn ci dans 2 semaines. incha allah après loolu ñu ngi préparé tam benn album bu 12 titres waaw loolu yëpp daal bëgg nañ ko après bëggale ko fan si kaal. lan nga wax Far Maram Boys. lu ma. loo leen di wax comme conseil. waaw lu ma leen di wax mooy fi ñu teg seen tàng ñu gën a gëm rek parce que adduna moom dara xewul sotti et puis jaru yàkkamti nañu gën a gëm seen bopp xam ne liggéey bi du yomb am na ñu bëri ñu toog di xaar xëy na di leen jëm a fakasa mais bu ñu faale daal nañu gën a gëm seen bopp gën a jàppante
gën a gëm ne ñoom ñoo bokk ndey bokk baay rek buñ ko defee rek incha allah yàlla dee leen wallu daal waaw loolu daal laa leen conseillé. ak mu ngi noonu di koy jaajëf wax ki mooy Matar ménager Farmare Mbos nee naa la Ndarka la bu Farmare Mbos ñëwee fii ñoom la bu ñu tollee fii ñoom la ndax feccum li bu neexee yaa jàpp ci mbagge te moom mi moo seen ndey moo seen baay Ndarka la kan man gis naa caat fu mu la remercier baax baax waa Farmare Mbos fu mu la remercier baax baax kan yàlla na yàlla gën a jàppale ba liggéey bu nga antu yàlla mokkal ko ba yàlla bu am gàcce kontaan nañu baax Matar merci beaucoup Salaamaaleykum cité Comico wala ci mooy cité Igna ci mooy cité Igna ci mooy ban cité Igna wala cité Wally Seck wala cité Pape Diouf
salaamaaleykum waa Yeumbeul. Merci beaucoup, nous sommes en direct Jolof TV. Alors tey ñoom ñoo teew pour couvrir li nga xam ne mooy événement bi. Thiat moo woote. Alors le lead vocal du groupe Faramareen Boys. bi mooy 3e édition mu koy def. alors chaque année day fëttali li nga xam ne mooy coloré ak li nga xam ne ñoo ko sopp. alors tey Thiat moo woote waaye événement bu exceptionnel. événement bi nga xam ne dafa bëri ay surprise. Thiat nag mu ngi ci yoon bi léegi mu egsi léegi nag man ak yéen ñooy waxtaan yéen ñeena may wax fan ngeen bëgg pour Thiat jaar ndax si digg bi lay jaar wala ci côté bi wala ci côté bi yéenay xool ban côté ngeen bëgg mu jaar côté bi wala ci digg bi. maa ngi nuyu suma yaay yi elles sont toutes mignonnes ay grandes dames ñoo fi teew alors pour teewal li nga xam ne mooy Thiat pour jàppale ko waaye également pour colorer li nga xam ne mooy événement bi alors Thiat amul seen fay mu ngi leen di nuyu bu baax a baax léegi nag dafa mel ni Thiat yegg si na de anniversaire am Thiat ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. ñu ngi lay gis sama waay. kontaan ci yéen bu baax. ñu naan tey waa Yeumbeul ñoo xew la anniversaire Thiat. ñu ne tey lan moo war a xew Yeumbeul ak lan nga ñu naral. waaw xam nga ndeysaan dama leen ko tàmmal chaque année. ma defal leen ambiance. ren naruma ko woon def sax mais ñoom ñoo ma imposé. fan si ma imposé ne ma faaw nga def ko. aw ma seen fay waa koñ bi yëpp. danoo baax macha allah. ñu ne Thiat dafa ñëw ak lu bees tàq lan la ñu naral ci biir kaw. xeetu ambiance yoo xamante ni ambiance yi bëri nañ waaye bu Thiat dafa uteeg seen i bës. waaye nag suñu nee Faramareen dañuy dem ca Waly te Waly day def doom fépp fu mu ne kon Thiat lan la nar a def fii tey. ndeysaan xam nga waa léegi États-Unis mais xel mi ma ngi fii barke yonent bi mais nag dina xam ne Faramareen yëpp 100% ambiance. léegi mooy sa ñaata édition bi mooy sa ñaata édition Thiat. bi mooy 3e édition. tey la ngay wax waa benn baraak Yeumbeul Malika. di leen remercier bu baax di kontaan ci ñoom aw ma lu dul ñoom. ku nekk jóge na fu ne Kër Massar. xam nga bàyyi seen yiite yëpp su ma limee damay juum. ñëw fii ndax Thiat bàyyi seen i nelaw bàyyi seen lépp. waaye nan xam ne ku dagg sa nelaw ngir Thiat. lan moo indi Thiat dootoo ko defati ndax ambiance. mais lan moo indi Thiat lan moo indi Thiat Faramareen Thiat bi. waaw dama di Thiat bëri Thiat am feeling paaj. ça y est. fii baax na de fii baax. waaw. lu indi Thiat lan moo indi Thiat. waaw gis nga. Kafoore Thiat la daal xale. non dañoo bëgg nga wax ñu lan moo indi Thiat. waaw gëm sama bopp rek di liggéey. yàlla def ñi ma doon ànd ak ay grand Aline Fall ma gën cee ndaw. ñu may woowee Thiat ma sob nag bëgg aar gëm aar. moo waral lii tey nan toog xaar ma ci kanam tuuti ma tàngal fi. ak Samo TV ak Jolof TV. waaw dégg
jaajëf merci beaucoup Cheikh alors Djibi maa ngi lay béggee bu baax a baax alors di béggee waa Sof TV waa Jolof TV alors tey ñoom ñoo teew pour li nga xam ne ñoom ñooy couvrir li nga xam ne mooy événement bi merci également alors képp koo xam ne def na déplacement de près ou de loin alors pour ñëw colorer li nga xam ne mooy événement bi jàppal ni Thiat sargal na la waaye jàppal ni Thiat nuyu na la léegi nag artiste bi egsi na artiste bi mu ngi ci oto bi alors artiste bi mu ngi ci Ford bu blanc léegi nag dañuy compter jusqu'à 5 mën na yéen ñooy compter ndoor 5 wàcc si suuf pare ngeen pare ngeen waa Yeumbeul pare ngeen bu fekkee parewu leen jarul may wax waa Yeumbeul pare ngeen ñu compter waaw pare nañ di jël Yeumbeul est-ce que pare ngeen est-ce que Thiat pare na ah day wiir waaw ndeysaan loolu du mooy bu baax bi pare ngeen ñu compter pare ngeen ñu compter ñu commencé 5 wala 10 waaw ndeysaan Thiat 10 9 su ma nee 10 yéenay wax 9 ñu ànd jam pare ngeen 10 8 6 dégguma leen bu baax dégguma dara 10 10 8 6 man damay déggaat suma bopp yéen du ma leen dégg normal DJ da ngay wàññi tuuti écho bi tuuti rek wàññi tuuti écho bi tuuti rek alors 10 8 6 4 manager est-ce que xale bi pare na ñu commencé hein 10 8 6 4 maa ngi jégg ñu démarré waat 10 mais xanaa côté bi bokkuñu ci côté bi wala yéen bëggu leen Thiat jéeg 10 8 6 5 3 1 c'est parti
mbir fayu la kon nu ñuy faye yaay jaaxal na ma de ku ci am sa yaay booy dee ko bégal dee ko toppatoo bu la teree na nga bàyyi bu la yónnee na nga dem ndax Sesega am nañu dugg ci suñu seen yaay am nañu seen yaay téeméer kon kenn du yaay sama yaay ji moo ma jur fi ma war a juree yar ma ni ma war a yaree yàlla li mu def daa fekk bu doon li gën sant yàlla bu ma booleeg maam ju baax bu may tette teg ma ci yoon bu baax sama yaay Xadi Añ ak sama baay Abdourahmane maa ngi leen di ñaanal yàlla nan fekkee sunu sama njëriñ
Sama